ci yow. waaw ki dem tey suñu papa la suñu maam la suñu lépp la ndax ko xam Pape Diouf xam ko ak famille Youssou Ndour donc ma liggéey fa nag ay at nekk fa nekkin bu rafet góor gi Ilimane Ndour di ko jaale waa àdduna di ko jaale waa Sénégal rawatina nag toute la famille Ndour ndax foo def 19 ans jàng nga fa lu bari ci yar ci professionnalisme ci liggéey ak nangoo jaamu yàlla donc ma koy jaale suma mag Youssou di ko jaale toute la famille Ndour ndax su ma limee rek damay juum waaw mu nekkoon góor goo xam ne référence la woon comme niñ ko waxee rek tey Youssou il a fait presque 40 ans de carrière mais munoo dajeek papam ba ñu ne la kii mooy papa Youssou donc vraiment góor gi yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla na suuf sedd ci kawam yàlla na yàlla taas ñu ci barkeem. ñàkk waajur métti lan ngay digal lan dolli sa mag sa xarit sa icône sa papa sax la Youssou Ndour loo koy dolli ndax ñàkk na loo xam dootul ñëwati. waaw di ko ñaan rek di ko ñaax yàlla na ko yàlla may xolu muñ ndax waajur mooy base waajur mooy wéeruwaay donc Youssou lu bari wàññeeku na ci moom ndax waajur mooy lépp ndax man ñàkk naa suma waajur bu góor kon yàlla na ko yàlla may xolu muñ góor. na ku ne jooy sa bopp lii at yi mu am amaana ñun mënuñu ko am ci àddina parce que nag am kilifa moo ko lii moom am kilifa moo ko may am doom di ko noppal xanaa xamoo doom bu la noppalee yàlla dalay may nga gudd fan doom stress bu lay rey doo am feebar bu lay rey doom xaar bu lay rey doo am dara lu lay rey moo tax ñu ne doom ay noppal ay waajuram bu lay noppalee gudd fan lii gudd fan ak tamit mag ñi dañoo amoon kilifa mën tawee su lii amaana tey kilifa dañ koy xoolee ci dañ koy xoolee ci am alal kilifa mooy ku la mag moo la mag lii ñu am ni tey ci àddina moom li mu am amaana tey ku sañoon am ko waaye ñun amuñu yaakaar ñun ñu am ko ñun suñu jamono ji te ñoom dañoo respecté woon seen bopp joxoon kilifa diine yi cër joxoon kilifa aada yi cër seen mag yi ñu jox leen cër seen waajur yi ñu jox leen cër seen kilifa yi ñu jox leen cër lii mu am nii amaana tey ñun ñii bëgg nañ ko am mais nuñ ko am parce que joxuñu suñu kilifa yi cër joxuñu suñu waajur yi cër joxuñu ñun suñu bopp sax cër te nag doom mooy noppal ay waajuram te lii mu am nii tey doom a ko noppal mooy mu noppal ay magam mu noppal ay waajuram moo tax kilifa gi am lii tey dina ko yàlla xaar àjjana suufam ci kawam di ko jaale papa Youssou Ndour di ko jaale moom bu baax a baax moom daa war a kontaan parce que li tax war a kontaan lii mu am nii tey mbégte la li mu am nii ndam la li mu am nii sutura la dem tey bay sët say sët di sëtaat papaam lekk ñàkkam ay waajuram lekk ñàkkam ay mbokkam yëpp lekk na ñàkk Youssou Ndour kon daa war a kontaan moom gàcce ngaalaama yal na ko fi yàlla bàyyi moom yàlla may ko kattan yàlla may ko wér yàlla may ko fanu gudd yàlla may ko sutura yàlla may ko am mu am xolu muñ lii tey ko sañoon am ko tey dem ba sa papa lekk sa wërsëg say doom lekk say doom lekk seeni maam lekk seeni wërsëg ay sëtaatab lekk ay wërsëgam kon moom Youssou Ndour gàcce ngaalaama yàlla nag mooy rey yàlla xool di ko neex mu def mais noppal gi mu ko noppal moo tax yàlla may ko lii. ñu gis ni démb la woon 8e jour ki nga xamante ni moo di sunu papa Jim Mbaye ci 8e jour boobu yàlla sunu borom jël ki nga xamante ni moo di sunu maam doon sunu papa di papa Youssou Ndour bu ñu tollee fii lan moo koy dimbali pour mu gën a renforcer waat taxawaat. waaw lu koy dimbali moom xol muñ rek parce que yàlla nag du assuré kenn di nga gudd fan. assuré kenn dinaa la may doom assuré kenn dinaa la may wërsëg kon nag jël loxoom lépp teg ko ci loxoy sunu borom. yàlla rek moo mën lii yàlla xool li ko neex mu def yàlla mooy xool li ko neex mu def ci àddunaam ñun dañ koy wax rek moom xolu muñ parce que nit ku ne da ngay muñ moment bi moment muñ la moom it xam naa ne muñ kat la te waaju dafa sax ci nit ku la teete xamal la àddina jàngal la àddina wala luy àddina tey mu indi la ci àddina tey mu dem bàyyi la ci àddina tiis mën tawee ci loolu li gën a métti tey ki leen ni ci àddina tey dem bàyyi la ci àddina il faut nga am dëgëraay am wéeruwaay am sutura xam fi nga toll xam yaay kat ñàkk na papa
ñàkk na waajur waajur boo ko ñàkkee da ngay vide waajur boo ko ñàkkee da ngay yomb bu max waajur boo ko ñàkkee da ngay oyof waajur boo ko ñàkkee sa xel du tranquille waajur boo ko ñàkkee surtout waajur la nga xamal àddina ki lay indi ci àddina bàyyi la ci àddina rek boo ko gisatul sa àddina du neex parce que nit moo lay indi ci àddina tey ki lay indi ci àddina tey gisoo ko ci àddina ki doon wax papa ko doon jox ki doon jox mu lekk ki doon la tette ki doon la dimbali tey mu bàyyi la ci àddina te génn àddina tey neexul ci xol papa Youssou Ndour yal na la fi yàlla bàyyi yal na la yàlla may xolu mu yàlla may la xolu sutura ak xolu xam moom nit ku baax la baax rek moo waral nit boo baaxee mbooloo mi ko topp nit bu baaxee respecté ay nitam respecté boppam xam mooy kan respecté jox ñëpp cër lii la man li may ñëw ci dëj bariwul parce que ñëwoo ma dee nii su ma tëddee dama koy génn parce que ñëwoo ma ko xam nga ku nekk la nga mën mënuma ko su ma tëddee dama koy génn tey du ma nelaw parce que ñëwoo ma dee nit ku ne la nga ñem man ñëwoo ma ko waaye dinaa ko ñëwal parce que moom moo baax mais yaa papaam ji yaa na ko yàlla xaaral ci na suuf oyof ci kaw wasalaam لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم تعمون التشفيع أجمع يا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقى صاغا واستقرت بها النوى ونلت المنى ما باب عينك لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به عينك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد